رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فادي واماني واكرم بي ربا رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فادي واماني واكرم بي ربا بسكر حكيم عن جناب الهدى سبا ورتل ما دمت حيا وأكتفي وأنت بإبليس عني مددبا إليه اتجاهي وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والغال قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وفارق تدبيري بدفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبال والتلبى يساري على المولى بربي سوي الفراد ولي وجه مالا بلا والبال والبلاء قريبا وحيدا من عزيز مدى الجربان هدانا لا بال ما كنت هالكا بجاه الذي قد سين الهدم والهربا أناجي في سر وجاه وأرجلي صلاحي وإصلاحي به أهدى والتقى سلكت الأولى للهدى ثم كان لي والكتاب ربه يكشف الكربا سلكت الأولى للهدى ثم كان لي والكتاب ربه يكشف الكربا هداني بربي وهدي بنوري إذا وسلما وجبت الآن سم والتؤمني تربا لك البر والبار الذي قلتني له ففي البر أهل الأمن والمؤمن جنبا ولا ذلك إلى ما يسرني وبوسيل الأخيار روت في سنبا ونحيا إلهي منك يا من قد الأرباب يغلب خير منك ربي قلوبهم حريك بكل ربي هلي وزيز أفضل علي اليوم يا ربي بالمنى بفضل وخير يخجل
وابل منسبا البيداء يا من وهتبا ليصرف كوس القوم والتسكين بها ووزي وهب المشى يا ربي والهبا ووسي وهب المسر يا ربي والهبا سلامي بالنسبة عني جلوتا عليه صلاة منك بها أسألت به كبير وقلبي مربيا عليه سلام منك يكفيني الخبا لقد سرتني في البحر ما كنت راجيا بدار الذي سيرجو الخل والهبا ما عود بي عيبي فخذني من الرداء إلى يومي ونرجوي لنا تبا ما عود بي عيبي فخذني من الرداء هجرت الذي قد كان يرجو إجارة فسن الهدى والعلم والتكفير والباب هديت الذي قد كان يرجو إجارة فالوصف في الأستار يا ربي والهبى لك الشكر والرضوان والمن مستمدا ولا سكني في كونك الله والربان هجرت مغنيا على المصطفى جود نبيا صفا هجرت لها بسر وسر مغنيا على المصطفى جود نبيا صفا تسليم على غير من لبى أي الله يا رحمن يا من أغثني فسلم بتسليم على غير من لبى
أنيل ثواب الله في كل خصوة مع الرب والرضوان والقرب والقربان يدوم الرحمن وقلب كلهم يبشر المعيزين الأرباب عليهم من المولى هداه ورحمة كما سسوهني لأسيافهم تنبار ليجعل يا مالك غير مالك وتيم وسلم ونمن واتسل الأخبار اكتب صلاة سلام بهم معا وحبيبهم يا مالك تي والجسبار نبس كل شيء قد يبدو فالمبجلا ñu àndandoo mbooloo mi jébbal la lii naam xeeb nañ ko lool waaye wër na sëñ Tuubaa Mbàkke ñi ngi ñaan yàlla suñu borom incha allahu rabbana ñu koy gën di man nga ñaanoo ñu gën koo yokk gën koo man di la ko defal te ñun wóolu nañ la lool Mbàkke ñu ngi tub bu baax a baax nag naam dañuy waxe ak àll ñu ngi jégalu bu baax a baax ay kaddu rek muy kaddu jàllale rek yoo xamante ni dafa jóge si mbokki taalibe yi mu mel ni biñ taxawalee lii nii ni dañuy defar ay ndogu di ko yóbbu si kër Sëñ Moustapha Gueye mu mel ni dañ see waxtaanoo daayira Safinatu Amaan muy daayira jokkoo bi ni danoo nekk daayira boo xamante ni fondation Soppe Serigne Saliou nekk si dëkk bi di àndandoo mbokki taalibe yëpp comme ni liggéeyee Serigne Touba rek ñu ni woon nag du nekk di xaaj di jëm fenn te mbooloo mi yëpp di benn ñun ñëpp liggéeyal Serigne Touba moo ñu ñor si leen waxtaanee ak daayira bi nga xamante ne mooy waa Safinatu Amaan jokkoo ñu ni danoo bëgg ànd ak ñoom liggéey bi boo defee lépp loo xamante ni rek fa lañ teg seen tànk ñun ñu teg fa suñu tànk ba lépp loo xamante ni liggéeyal Serigne Touba bi mu ngi am si Pire ak lu ko wër ñu ànd si ak ñoom liggéey ko ak ñoom loolu moo waral ñu ni bu ñuy dem di jokk si ñoom ñu defaraale ay xéewal indaale ko mu nekk xéewal yoo xamante ne xeeb nañ ko loolu nag li ko waral rek mooy bëgg ànd ak yéen liggéeyal Serigne Touba mu mel ni nag Pire benn la kenn mënu koo xaaj ñaar loolu moo waral nag jotaay bi fii di si sàkku sa ñaan rek ba nga xamante ni jokk gi ñuy jokk si daayira jokkoo mu nekk tawféex si ñun ñëpp si barki Serigne Saliou di nekk kaddu yoo xamante ni kaddu yoo xam ne mënuwoon a ñàkk ñu jàllale ko rek ñu ngi tuubal ñëpp di leen jéggalu bu baax a baax di ñaan Serigne bi mu defal ñu ñaan bu ko defee ñu yeewi ko rek incha allah ñu ngi tuub bu baax a baax nag di jéggalu. tey mën ngaa seede loolu ngir jox Serigne Moustapha na ma ko bind ma la ko bindal ci wolofal ba waxee la ko maanaam loolu mooy wax samay kàddu locc na ci waaw kon nag dañuy sant xam naa bala ñoo ñaan dinaa ko yëkkati fa loolu mbokk taal bi yëpp dégg waaw waaye ñu ngi ñaan yàlla sunu borom mi dara teew mu yàggal la fi lool ñun da sunub sanga te ñu ngi santaat yàlla sunu borom bi ñu kàttunalee bañ am xel mu toll nii ñëw di la jébbal si kii waaye ñu ngi fàttaliku baax a baax ki nga xamante ni moom la ñu di defal mbir mi nga xamante mooy Serigne Cheikh Saliou di jëmmi Serigne Saliou fële ca Touba nga xamante ni moom kat lii ñuy def li koy amel noonu da ko bëgg ndax liggéey Serigne Touba ak dox ci Serigne Touba ak jëf-jëf yu Serigne Touba loolu rek ci lañu sax waaw ginnaaw loolu nag li jiitu ci wàllu jokkoo bi sëñ Xaadim yi ñun yàgg nañoo bokk ci jokkoo bi ndax loolu lu ñu rafetlu la ndax Pire dañoo doon benn bopp te kenn mënu koo xaaj te ñun ñëpp dañoo bokk lu ñu mënta seddoo muy Serigne Touba kon nag loolu moo tax sëñ Xaadim yi nga xam ne dañu suñu mag ci yoonu murid bi lépp loo xamante ne dañ ko ci def faaw ñu consulter leen ci ñoom ba pare ñoo waxtaan ak ñoom ñu rafetlu ko kon incha allah bu ko fi xamee ne dañ bokk wàllum jokko bépp daara amee dañ ci mën a teew ak bokk taalibe incha allah di fa jëmmal sëriñ bi ñu nit buñ amee seen yeneen bis yoo xamante ne loo xamante ci wàllu fondation bi la incha allah ñi nga xam ne ñooy suñu jëwri sëñ Xaadim bi dañ ci waxtaan ak ñoom bu baax a baax waaye fondation bi ñu ngi koy seeral sëñ Moustapha mi amuñu réeroo mukk ak sëñ Moustapha ndax lépp lu ñuy mës di def ñu ngi ñëw ba jëmmi sëñ Moustapha waaw nga xamante ni Mbàkke sëñ Moustapha Gueye xasida xewal yi xeeb nañ ko lool buñ ko mënoon am ay wurus dañuy ñëw di la ko jal waaw kon nag ñu ngi santaat bu baax a baax di wàcc foofu suñu kàddu di tuub bu baax a baax Sëriñ Moustapha sañu xoor jox na ko respect bu wóor kàngam la moo gën a wóor Cheikh Moustapha pilifoor Sëriñ Moustapha gën a foor garab gu sampe ci joor ndëndam la moo gën a wóor Cheikh Moustapha pilifoor xasida seede na ko murit yi seede na ko ñu baax ñi seede na ko Serigne Moustapha jàngale ko
xasida seede na ko murit yi seede na ko ñu baax ñi seede na ko Serigne Moustapha jàngale ko xasida seede na ko murit yi seede na ko ñu baax ñi seede na ko Serigne Moustapha jàngale ko day wàcc lal di teral xasida yi yaa ko sagal jàng ko moo ko matal Serigne bi moo jara wayal day wàcc lal di teral xasida yi yaa ko sagal jàng ko moo ko matal Serigne bi moo jara wayal day wàcc lal di teral xasida yi yaa ko sagal jàng ko moo ko matal Serigne bi moo jara wayal Serigne Moustapha ku dul yow lottu na ci saytu xasida yi ngir Bamba moo def ngay kawteef ci xasida yi Serigne Moustapha ku dul yow lottu na ci saytu xasida yi ngir Bamba moo def ngay kawteef ci xasida yi Serigne Moustapha jërëjëf yaa def lu jar jërëjëf amuñ lu gën jërëjëf moo tax ñu naan jërëjëf Serigne Moustapha jërëjëf yaa def lu jar jërëjëf amuñ lu gën jërëjëf moo tax ñu naan jërëjëf. kon lii maanaam réy na ñun lool wax dëgg yàlla ñoo ngi ñaan mbooloo mi yàlla na ko suñu borom gën a taaw sàmm ko aar ko wax dëgg yàlla xam nañ pasaf yi ndax ñoo ngi beral ak cant sunu waajur wee soxna Maguette Xollu yaakaar naa kenn ko xam ne pasaf Sëñ Saaliw waaw loolu moom lu yàgg la ndax xam naa man sax mii mu waaye sama sëriñ bi Sëñ Asfaale Mbàkke yaakaar naa su ma ko tuddee rek dina ko xam man mooy sama wasila xam naa pas-pasam ak ak borom këram kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom doolu ko fa yàgg lool te suñu xel tam dal na tamit ndax liggéey Sëñ Saaliw ci dëkk bi yaatu na lool te yim ci nekk bari na waaye nag bu ànd ci biir nag suñu xel dina gën a dal lool kon nag ñoo ngi ziar góor ak jigéen ak mag ak ndaw di leen xam ne daal li ngeen def nii tey jii réy na ci mbooloo mi lool wax dëgg yàlla te suñu ci waat nag lii la santaane taalibe yi fu nekk maanaam nani doon benn di yëkkati ko di daaneel loo kon nag bis nekk tey incha allah rabbi de lépp loo xam ne fondation ma ngi ci dinañ ci sóobu ba ni ngeen ko bëggee ñu ànd ko ñoom te xam ne ñun liggéey suñu Tuubaa rek moo ñu ñor barke suñu Tuubaa kon nag lii réy na ci ñun lool xam naa sama xol dafa sedd ba na ni xolu suñ bi sedd sax li ma wax sa lot naa ji wax ko waaye dañu bàyyi jëwriñ moom la ci des mu àggale ko di ñaan daal jëf ji moom yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko te gën a dooleel mbooloo mi tamit te ngeen ñëw yokk ko suñu mbooloo mi de suñu xel gën a dal lu dalal suñu xel la raw na ci weeru koor ñu ngi ko defee nag ndax suñu xel dal na lool ndax ñu bari xàmmee ne ràññee leen seen pas-pas ci liggéey Sëñ Tuubaa ci daayira yi waaye nag jëmmi daayira ci soppe Sëñ Saaliw fondation ñëw suubaat ci liggéey bi lii gën naa dalal suñu xel bu baax a baax kon ñoo ngi ñaan yàlla na suñu borom defal tawfiq ak taysiir ci barke Seexul Xadiim kon li des nga bàyyi jëwriñ mu àggale ko dara manqué wu ci ñu ngi nuyu mbooloo mi ñëpp tey siyaare sëñ bi bu baax a baax ñun suñu borom dolli ko wér ba li fa yàgg bu baax a baax ci suñu kanam ci barke Sëñ Tuubaa lii nag ku mu doyul dara du la doy ak sant Sëriñ Tuubaa dëgg la li ñu ciy teg daal mooy ñaanal leen rek suñu borom defal leen tawfeex ci barke Sëñ Tuubaa li ngeen bëgg ci mbooloo mi Sëriñ Saaliw defal leen ko defal na ko ci barke Sëñ Tuubaa Safinatul Amaan ba ngeen ci bokkee yàgg na waaye nag da ngeen di firndeel si tey jii ni dëgg nag yéen a ngi woon ci biir yal na ko Sëriñ Saaliw yëg te it xam naa ne yëg na ko ni nu ko yëgee barke Sëñ Tuubaa fasal leen ko ànd ak yéen bu baax a baax nu ngeen ko bëggee ndax xam naa ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek ak Sëñ Saaliw moo leen ñor tey pas-pas boobu it moom ngeen fi fekk ndokk nag bi ma geesoo gis ci soxna Maguette ak i ndaw kese yoo xamante ni yàgg naa xam ci yéen Pastef boo xamante nii mën naa ko seere fu ma nekk kon Sëñ Xaadim waa Safinatul dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin ba nu nekkee di liggéey Sëriñ Tuubaa ak Sëñ Saaliw ba ay ndaw yu toll ni am pas-pas boo xam ne ñoo nu ko ëppale fop ñoo bokk boo léegi yéen liggéeyub Sëriñ Tuubaa alhamdulilah ànd na lu yéen liggéeyub Sëriñ Saaliw bi yéen Sëriñ Saaliw jàppale ba liggéey bi fan ko bëggee yeggale ñu yeggale ko ci barke Sëriñ Tuubaa tàll nañ leen loxo bi yàgg ndax xam naa ne ñu sell ngeen ñu set ngeen Cheikh Moustapha ñu ngi sàkku ñaan ci mbooloo mi ñu ñaanal leen ba dara du leen mënal dara pakk dafa gaaw ba kenn bu mu ci am pakk kenn ku ci nekk lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey ngay jàng wala lu mën doon Serigne Saliou yeggaleel la ko ba liggéey bi nga mën cee jàpp na nga ci bëgg a jàppee ci barke Cheikh Saliou Serigne Khadim kon loolu rek laa ci doon teg di leen accueillir nag di leen téye di ñaan nag kenn ku mu ci doon rek yàlla boo am lenn la naqari waaye lenn lu mën doon nag ko Safinatul Amaan yëg
lu mu ci mën a taxawee mën ca taxawee ci noonu tàllal nañ leen loxo bu yàgg a yàgg barkeb sëñ Saliou barkeb sëñ Saliou barkeb sëñ Saliou